Sénégal gi sonn na si ñi dëkkee di ko fen ak di ko diglu ñu ko dul defal Sénégal ku fi bëgg a falu di nga wax lu ne ngir falu waaye ku fi falu fàttali la faloon bu élection jubee ku nekk jóge sa appartement ñëw si sa gox te naan fi laa juddoo fi laa yoroo di gëmloo nit ñi ne leen su ma toogee dinaa leen jàppale te soo faloo fàttali la fal def laa xam ji kenn du la gis te suñu waxee nga ne maa ngi def li ma war a def jël ay nit teg leen ci sa kanam di leen fay xaalis te duñu liggéey ngir ñuy seetal sa der politique di tur boo xam ne yàq nañ ko ba nit su defee lu wóotu def ñu ne ko ñu koy politicien nga yore te mu waroon nekk ndax suñu njiit yi duñu bàyyi xel suñu mag ñu baax ñi fi jaaroon ci seen pas-pas ci liggéeyal seen réew Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Ahmadou Foutiyou maam Alhaji Malick maam Limamou Laye Baye Niass ak Cheikh Bou Kounta ak mag ñu baax ñi fi jaaroon ku fi bëgg a falu di woote woo ak taalibe ak bëgg mag ñi te soo faloo changé ba mujj yëm ñi la fal di doxee sañ-sañ ak yi jaay doole ñoo xam ne ñoom ñoo la fal ay njiit yu nekkulee ay ji bëgg réew ba mu jëral leen ñuy jaay li nga xam ne moom moo ñu doon soqali ak di ñu yokk koom-koom géej gi amatul jën te ndaw ñi maar nañ si wax ko ñi leen jiitee lu ñëpp bokk nga jël ko jaay ko yow ak say mbokk ay junniy famille ndax neex na ci xol nappkat bi ñëw di napp ab étranger di ko aaye ba nga xam ne nappkat bi dafay am limite si loo xam ne moom moo ko moom séddoo nañu suñu suuf mel ne ku mirage ku faatu bu nekk di jël sa wàll si loo xam ne ay millions de personnes ñoom ñoo ko bokk fi nit ñi waroon noppaloo bàyyil xel ne ki lay laaj sa carte moom moo ko jaay fi nit ñi doon exporté bàyyil xel ne ki lay laaj sa carte ngir jël sa gox moom moo ko jaay ñaata nit ñoo souffrir si néewal doole ak xoqatal génn leen seeni kër te dara warulu ko lu dul say ennemi te mooy nasaraan si di tumuraankel say doomi réew di may doole say noonu ñëpp di leen gis muy jooy di wut wàllu te du mujj fenn réew moo xam ne doole moo fi mën dëgg bu fi fen di wax dëgg daf fi muuma ku ëpp doole jaay ko doole wan ni ko maa la ëpp doole baykat bi bay ba nawet jeex mënul jaay njëg bu baax ba mujj jural leen dund mu metti lool te ñu waroon a am dund mu neex lool jur gi xiif bu metti jàpp leen ba mujj di leen rey càmm gu nërmeelu si réew mu waroon a mën a neex saa su ne ñu ngi di dig loo xam ne dara du si dëgg ki jël goppam ak fasam di liggéey ngir wut lu ko leew nga taxaw di ko seetaan ba pare nga forcé ko pili te mu waroon a bokk si ñi nga xam ne dañ leen waroon di delloo njukkal attekat bi di attee ci dogalu nit dem ba nga xam ne réew mi bu attekat amatu fi valeur ki tooñ la ñuy jox dëgg ki am dëgg ñu ne bu ko jant bi ay at réew moo xam ne kirim defatuñ ko muy dara dem ba nga xam ne nit ki rey sax mooy ëpp valeur pauvreté bi ci réew mi te dara warulu ko lu dul xaalis ay homme de tenue di néewal doole ñu bokkal réew mi ci tali bi dem ba nga xam ne borom oto bi homme de tenue bi day liggéeyal ndax lu mu am mu yem si moom teg ci ndaw ñu sonn bëgg liggéey mënuñu koo am da ngay jàng ba yey say këyit te doo am liggéey am koo xam ne caaxaan ak fo rek lay def mu pare ñu fal ko pass bu miir toowul wax ju mujj doon dëgg mooy réewum Sénégal réewum mbaraan loola ku am loxo bu gudd boo xamul dara ñu wutal la liggéey bu baax ba miir toowul ku am loxo bu gàtt loo man lu tax nga am liggéey ay ndaw yu jàmbaar yu jug fajar sol seen i dàll ngàbb seen i bagage di wuti lu ñu taralee seen ay wayjur ak bëgg doon dara ëllëg si réew mi yi la ndaw ku ko am war nga leen a fonk te jàppale leen ngir ñu mën a mottali seen yéene ci réew mi nañu bàyyi xel ne ni réew mi amee ay caaxaankat noonu la amee it ay ndaw yu jàmbaar yu bëgg a jëriñ seen réew kon mbokk yow mi yor sa carte di voté maa ngi lay dénk ñett yi bul voté nit ngir xaalis bul voté nit ngir sa intérêt bopp bul voté nit ngir toppandoo xaalis bu jënd dignité te booy topp sa intérêt bopp doo xool li gën si askan bi waaye li gën si yow rek ngay xool booy toppandoo it doo xam ki ngay woteel te doo xam it li ko tax a jóg jot nañu suuxat gaal gi si dëgg ñun ndaw ñu moom gaal gi